amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu foofu ndax dañuy jox suñu sëriñ sëñ Modou Loum mu def ni sëñ seet def buñ ca jugee nag daal di jox suñu sëriñ bi di sama sëriñ a takk ba lépp leer kon ñu ngi lay ñaanal gudd fan bu ànd ak wér di ko ñaanal xalifa bi Cheikh Aliou Cissé yéen seen liggéey mat na dëgg-dëgg mat na jikko yi mat na liggéey bi mat na taalibe yi ñoo ci des kon jërëjëf bu àndut ak wàcc ma bëgg leen a dénk benn kaddu nag alxuraan ko wax Dramé kul jaxal xaq wa saxal baatim inal baatim kaana zawqan ndax du alxuraan dëgg ñëw na lépp lu du dëgg randatu kan moo woote dëgg Serigne Touba jox ko Cheikh Moussa mu talal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu feeñee ca Makka yàlla def ko ne inna sa nulqi ilayka qawlan saqiilan yonent yàlla Muhammad ñu ngi lay xala wax boo xam ne wax bu diis la ba mu ne jooy wax ba def laa ilaha illa allahu miftawul janna laa ilaha illa allahu mooy caabi aljanna nga mën laa ilaha illa allahu di julli di woor di gën a masaka te xam nga fa nga jëm da nga koo réere waaye boo ko xamoon loo julli mu baax loo xoor mu baax loo gën a mbéy masaka mu baax loo jàng alquran mu baax lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna loolu alquran la di mën a nangul mokk li ngay def ci mbaax mbataa nga jël li nga gën a bëgg jox ma ko nga ne sa mbëgg mi nga gën a bëgg mbaa suma oto ba déedéet suma jëmm ji suma ruu bi laa gën a bëgg moom lay jox sëriñ bi moo waral aslamtu nafsi lillahi rabbil alamina jox sa bopp te yàlla tax Cheikh Moussa ku dem ci moom danga koo jox sa bopp te yàlla tax mu jëbal la yàlla ba ko yonent bi jàppee dafa am lu mu wax fastabsiroo bi baynikum lazi wa bayatikum bihi maa ngi leen di jox ma xam ne ku gën a gañe àdduna gañe alaaxira waxu ko Serigne Touba ne di jaarati la day ni lan taboora te diggante Touba ak Njaareem kenn gisut nu muy jaay kon lan la doon jaay yàlla moo tax yàlla nu tibee kaay leen jaayanteeg man ma def ci yéen yàlla ngeen dem moo tax Babacar ma ko xamoon lépp lu ñu wax ci yonent bi mu ne dëgg la moo indi sadiix Cheikh Moussa loolu la woote alxoloma warasatul ambiya borom xam-xam yi ñooy doon yonent yi kon Cheikh Moussa li mu woote lan la dafa war a raaj leer jaam yi ku réere Cheikh Moussa dangaa dégluwut waxam waaye ñun ñi fekk jamono Cheikh Moussa wallahi fu ñu wax nit ñi naw ñu Serigne Touba def ne xaj bu yoree xam-xam mu ne demal jël xaj xam-xam ba te bàyyi fa jikko ba parce que jikko ba jaaxut baaxut mu ne bu fekkee ne ab waliw la nag jëlal jikko ba te jël xam-xam bi yóbbu waaye dafa am ñoo xam ne dañooy dem nag jël jikko ba jël jikko xaj ba mooy naan tuxu yamba dem ci jabari jàmbur Cheikh Moussa santut ko kenn ku koy def yaa koy defal sa bopp fañ doon aaye cigarette danañ fa tuxu yamba danañ fa naan sangara sa baay def ko doon aaye cigarette waaye la mu waxoon moom la xale yi ba yéen mag yi dimbale leen xale yi yéen xale yi topp leen mag yi nga am sa sëriñ mu tere la ñeneen te du la yar mu ne war ko nomba Cheikh Moussa ko wax waaye sagam nag Baye Fall Ndiaye ñemewut ma ndég sëriñam mu ngi koy wax ne boo jegee sëñ Modou mu nangu la lu ma lay doye man ma am ay taalibe lu ma koy doye xanaa dama koy yokk ci li ma Cheikh Moussa xamal mu dem liggéeyal yàlla ma dem liggéeyal yàlla Cheikh Moussa ku santaane woon te yéen taalibe yu ndaw yi topp leen taalibe yu mag yéen taalibe yu mag yi dimbale leen taalibe yu ndaw yi waaye bu fekkee aadiya nga soxla nag doo yar naan leen tuxu leen lu ngeen def baax na du ko wax doomam de sëriñ bi lim la sant ko doomam doo ko bañ kon Cheikh Moussa mooy ki nga xam ne ku mu yar nga tegu ci yoon wa am nga man xaafa maqama rabbi yal ma wa alxuraan la de waaw nga tim baqara ba naas baqara mooy lan
nag naas nit diggante nit ak nag doo ko xool nag juddu dox nit juddu te du dox dafa am lu ko yàlla di jàngal nag bu juddoo rek yële bu rek dox am na ndax amul te nit bu juddoo dana def ay at door a dox kon dafa am nit luñ koy jàngal lan lañ koy jàngal ba nga ne bëcc ci suuf ne Allah banque sa baaroom yi da ngay bañ caabi àjjana rëcc la nga dem bu jamono nga xool nit ñi caabi bi na la demal uti wasila ku fi judd rek da ngaa banque sa baaroom boo koy bankar ñi rek dee kon ba nga ko banquee ba mu jamono nga xool boo amee fukki fan ak juróom-benn ñu xoli bët yi nga gis nit ñi dootoo gis yàlla kon loolu moo tax philosophie wax la ne l'homme a traversé le fleuve de l'oubli mu ne nit dafa jaar ci géej gi fàtte géej boobu nag amul ku ci jaaru moo tax nag Cheikh Moussa ñëw di ñu ko fàttali gis nga nii ma toogee noonu la yàlla tooge woon ca sees ba ne xanaa nekkuma seen borom ñu ne ko aha kañ kon xamoo ko woon foofu Dramé yaa ñëw fii kañ adduna leen dem ba nga réere ko waaye xamoon nga ko fale mu sànni ne kaay leen nga ne doo dëpp mu ne booba yowmal xiyaam dina ne nuus nee na ñuus la ñuus moo cay toog kon bala ñu ne nuus nañ dellu ci moom bu ko defu du sotti de kon Cheikh Moussa lii la woote ku ci raax yaa ci raax waaye lii rek la woote yamba nag fu mu raax boromam raax sangara fu mu raax boromam raax ñooy tollu captant ba fale duñ ñëw ci biir de foofu la ñëw ne dëgg la de dañoo tux dama ñëpp Cheikh Moussa ku mu yar nga jub ku mu yar nga jub daf la doon jox baatu laa ilaaha illallah nga koy sikkar mu lay tey da ngay ñëw joxe laa ilaaha illallah mu ñëw joxe 10 000 gindee ku 10 000 moo ko gindi ku 10 000 gindi nag du gis yàlla waaye ku laa ilaaha illallah gindi nga gis yàlla raaytu rabbi bi haynil qalbi fa qultu la sak anta yow ana man loolu Aliou ko wax ndax man jàng nga ko ci Fatiha bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi dini yaaka damirul mutaqabla nga ne yaaka ne duñ ko gis kon li nga wax yaaka mooy lan dama tase benn oustaz benn jàngkat bu mag bu yor daara ma ne ko yow mënoo jàng Fatiha mu ne ma man mënumaa jàng Fatiha ma ne ko déedéet ma ne ko jàngal mu ne bismillah ma ne yàq nga ko mu ne ma déet sëñ bi ma ne ko liif bi lu tax jàngoo ko njamee jàngale liif bi liif la baal siin la ak miim du noonu ah nga ne bismillah liif bi nag foo ko ba te alquran kenn du ko wàññi te kenn du ko yokk kon Dramé dama leen jàngiwaat danañ jàngiwaat te ku ci jàngiwaatut ci tax mu taarib du sotti loolu moo tax mu ne suma xam-xam bi duñ ko jëlee ci mbaar ngay ñëw joxe sa bopp may wax ngay déglu may wax ngay déglu ba ma xam ne man di nga def ci ko yow Cheikh Tidiane wax na ko di laa tafati di xelman inal xelman sujjóotu rijal ala sujjóotu rijal mu ne xam-xam du ci kay ci dënn ak dënn rek la ne kon seet taalibe yi ñoo ko def de sëriñ yi defuñ dara taalibe yi ko def sëriñ Touba def ne bala ngay jëblu na nga wisit waxu loolu kon dégg ngeen nan wisit lañ wax yow nga ñëw jëblu te wisitoo nga deseg zéro rek kon da ngay wisit ki ngay jëblu mooy kan xool ay jikkoom xool ay meloom ba mu doy la nga ñëw jëblu bu boobaa bu defee leneen nga ne sëriñ bi waxoo ma woon lii waaye poche bi gën a rëy lépp boo ko joxul kañ mu fàtte la kii de baayam mosta wax leen lu dul kaay leen ma jox leen ngeen dem liggéeyal yàlla ku amul paas kaay kooku laaj na nit mosta laaj nit ku koy defal yaa koy defal parce que daf lay xamal ba pare ne la tànneetuma la demal yow ñu xamal la ne la boo daggee buum bi du sotti ban buum wa sabti moo bi habdillahi jamihan wala tafaraqo
leen ci suma buum bi la yàlla wax te bu leen taqale sëriñ bi takk buum gis nga fos boo koy sànni takk ko buum bu demee ba mu yàgg dafa yaakaar ne takkuñ ko waaye bu demee ba buum bi tey rek mu del si waat door a mën a lekk seet leen li ma leen wax ku ci sànni fos takk buum bi takk ko dafay da ngay gis muy waaxu rek waaxu ba xam ne buum bi téye na ko mu del si waat door a lekk kon buñ ñu takk buum gis nga taalibe du jaam taalibe xam-xam la toppee sëriñ na ko def ci moom Dramé bi nga tiimee téere bi danga ne alxamaru weer boo gisee gis weer foo ko xool ci kaw asamaaw nga xool ci kaw naj mun bidiw nga xool ci kaw insaana doomu aadama nga xool doomu aadama ci biti nga ne allahu ci téere bi nga koy gisee déet alif lam mim salikal kitab saa ismuli saara laam ak baax du xaaf xarku xataab noxu la ca bale téere la wax waxul la haza kitab ci bii bale la wax kon bi nga tim bako te dem uti bale boobu nag mooy lan mooy ba nekk ca lawul man foos moo tax Cheikh Moussa waxoon ne suma xam-xam bi xëju ci kayit Sëriñ Tuubaa ne xëju ci diggante ñaari ngaru kon nag nañ leen delluwaat te xam ne Cheikh Moussa li mu woote nee na ko càmbar ci alquran gis ko ci hadis gis ko ci téere yàlla nga gis ko Sëriñ Tuubaa suñ sëriñ ci sa sëriñ moo ne yaaral gis naa alxafaaya aju nobbi gi di yàlla bi suma boti xool sayratan ba muy feeñ ci suma boti bopp nga ne yàlla duñ koy gis koo weddi Sëriñ Tuubaa ku weddi Cheikh Moussa Sëriñ Tuubaa nga weddi nañ dellu gis nga yàlla nee na faalewuma seen doom yi faalewuma seen alal yi yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man atallah bi qalbin saliim mu ne xol bu set la faale lu ñuy xëccoo tey ci jamono moo nobb suma jabar moo door suma doom moo jël suma alal lii rek la nit ñi di xëccoo gis nga waa ji loo sori sori jabaram booy yëgee sa tànk mu natat boo yëgee bu yàggee de kon nañ leen dellu Cheikh Moussa lii la woote ku la wax leneen dafay wax rek waaye lii la Cheikh Moussa woote alquran la woote hadis la woote man arafa nafsoo arafa rabboo jàng ko ku xam sa bopp xam sa borom nga yaakaar ne Dramé Mamadou Loum kan mooy bàyyam Ablaye Loum kan mooy bàyyam Ngaja déedéet loolu du xam sa bopp xam suma cosaan la xam fi ma bàyyi ko waaye xam sa bopp mooy nga dellu ci yàlla boo xam ne yow mi nekkatoo kan moo ne yàlla maa waraa jàngoo ko mu ngi ca gannaaw a ginnaaw mu ngi ca kanam a kanam kooku mën nga koo ñàkk a gis wa awalu wa axiru wa zaayiru wa baatimu nga ne kenn du ko gis fi mu feeñee nag moo indi liif ba laam ba asaqeer ba liif bi benn la lam bi fanweer la lam bale fanweer la asaqeer bi di juróom muy 66 muy juróom benn fukk ak juróom benn muy allah ñu def sidda ca kaw mooy xaajale nit ñi ak bàyyi may sidda ba ca kaw sidda ba ca kaw mooy xaajale nit ñi ak bàyyi may moom la Cheikh Moussa wax ne kalimatul haq kalimatul rusdi kalimatul waayit kalimatul xoneya kalimatul haq mooy baatu dëgg bi mooy liif bi laam bi mooy kalimatul laam bi mooy kalimatul waay kalimatul xoleyan di asaqeer bi moo indi wa awalu wa aaxir wa zaahir wa baatimu da ngay toj huwa ba jàkkaarloog yàlla ku munte toj huwa ba doo gis yàlla nëw ca liif ba nëw ca laam ba nëw ca laam ba mu ngi ca digg asaqeer ba nañ ko seeti foofu gis nga sëriñ lu muy jëriñ bu jëriñatul rek nekk buur sëriñ bu joxeetul xam-xam rek nekk buur te diggante taalibe ak sëriñ dexoon day joor ak loxo camoñ gis nga sëriñ aada bi man maa ko war a jox waaye moom it dafa war a def ci man xam-xam de bu defu ci man xam-xam man yibbi ci suma baay de la séeréer ba waxoon te ba mu àndee sëriñ Cheikh di ànd ak moom mu ne ko sëriñ Cheikh kaay jël sa wolis te ma dellu suma caaw baay sëriñ bu dee du defal dara loo koy doye jigéen dina seeyelu ku mënul dara waaw ñun nag ñu bugg a topp góor ak sa góoru morom nga topp ko te mënul la dara fu mu la jëmee nañ leen seetaat mbir mi loolu moo tax Dramé may wax ne jaaykat yi laaj koloñ àndal ak moom boo amul njëgi di xeeñ waaye jaayoo laaj koloñ àndoog jaaykat yi laaj koloñ la xeeñ loo laaj koloñ o ciiji ka
jikandi to xoña nda yoniro fo ci jikan yoniro fo ha jegna laj koloñ xoñtiro laj koloñ kon ñun ay séeréer lañ jamee def ci ñun lii waaye fam ñu fekk nag dafa sori woon booba ñu ngi ca bakk ba di def mu woo ñu ñu ñëw wuy su ko ñu bàyyi njàng ma topp njàmme waaye ñu ngi jëriñu tey gis nga ku topp njàmme te jëriñu woon rek toppoo ko dangaa bàyyi yoon bi nañ waxante dëgg dëgg rek mooy sax lu dul dëgg day dem kon nañ leen sax ci dëgg njàmme képp ku ko topp fukki weer ak ñaar nee na sa wax dina soppeeku sa jëfin dina soppeeku loolu moo tax bu ko defoon ci yow la muy wax mooy lan mooy dëggaguma coow de dëggaguma coow de dëggaguma coow de waaye waxut ne nga ñu tax jabaru jàmbur de maa ngay tux yamba déedéet dëggaguma coow mooy nga wax nit ñi yàlla mu jaaxal leen lii de moom la doon wax dëggaguma coow dëggaguma coow dëggaguma coow lan la doon wax pour nga waxee xam-xam bi képp ku ko waxee nit ñi song la gis nga ganab ganaar ganab xaj ganab xam-xam fu mu dem ñu song ko Baye Fall Ndiaye jëlal ginaar rek jëlal ko ndiba rek yóbbu ko booy yëgg Farafeñe rek ba ganaar yi song ko jëlal fii xaj bu ndaw rek yóbbu ko booy yëg rek xaj yi dal ko ganaar ak xam-xam it noonu la mel boo demee rek nit ñi song la moo taxoon Njame nee na dëggaguma coow dëggaguma coow ma ne Njame dañ koo soow yéen waxuñ leen dara ñun amoon na jamono boo doon maajaal sax dem ci këri jàmbur ñu tëj tey la Njame siw de waaye amoon na jamono de ah mbaa ngay yëg si ñëpp dugg ci biir loolu rek dafay am lu mu lay won gis nga xaj booy dugg ci biir kër lu mu lay njëkk a wax bëw la jaxaar booy dugg si rek mu dugg loolu lañ ñu doon won nee na dem leen maajaal yi ndax ngeen xam lan mooy baatu laa ilaha illallah daf lay xamal sa bopp kon nañ leen gëstu te góorgóorlu taalibe yi ndaw yi bu leen kenn tënk bu leen kenn tënk ñun te kenn tënkul ma yéen xam ngeen ci dara sëñ Modou man kenn du ma tënk ku may tënk man may yëkkati suma alal di la jox nga bëgg maa tënk ma jël suma alal dem dundee ji ko ndax danaa son du ma son de nañ leen góorgóorlu te it nag liggéeyal Serigne Touba dafa wax ñett fii laa jaar ba yegg ci yàlla nii la taalibe di toppee Serigne lii la Serigne di def ci taalibe ñetti téere yi mbind yépp ñett yi rek la ci bind fii laa jaar ba yegg ci yàlla fan la jaar ba yegg ci yàlla ci Muhammad dala ni yàllaahu ala Muhammad booba dama ne bërit ne dafay jëm ci yàlla yàlla ne ko déedéet déppal ci yonent bi mooy suma bunt fa aatoo al bu yoota min abwaabu yaa kon da ngay jaar ci bunt bi Cheikh Moussa mënoon naa ñëw ne ma yàllaa ma yónni mbaa li ma am ci yonent bi laa ko jële mënu ko na wax waaye dafa gore ne ci maa ngi ko jël ci Serigne Touba gaa yi fi jaaree lu tax tudduñu leen te ñu tudd yonent bi kon moom dafa gore kon ñu ne nañ gore delloo ko ndab bi Baye Niass dafa lu mu wax bi mu wootee def ne law qarata alfu kitaab laa tu'arif allah illa bi seexul ma rabbi mu ne boo jàngoon junneyi téere kaamil Dramé ak junneyi kaamil mu ne du la tax xam yàlla mukk ilaa nga dem uti seexul ma rabbi kooku ruu moo ko tax a jóg jëmm taxu koo jóg gis nga sa jëmm ji ngalawul la ndoxul la suuf la doj la xool Serigne Touba taxu koon a jóg de yàllaa ko taxoon a jóg mu ne ko Cheikh Rafal mu ne ko Mbàkke mu ne bi fi bopp bi bëgg kenn amul da ngay def kenn deful moo fi ñàkk yaa ma ko xañ Mbàkke bàyyi faalam ba di wuyoo Mbàkke bàyyi yére yu set ya sol njaxas di dem tool di gor ba ak benn garab mu ne ko laa ilaha illallah mu daw si ne ko Mbàkke man de garab bi dama ko ak mu wax laa ilaha illallah mu ne dangaa yëgul waaye ñax bi nga doon dërëm bi ngay dem ca tool ya sax laa ilaha illallah lay sikkat ñu tëju dugaat tëju ba juróom-ñaareeli nekk mu gindi ko mu ne sëgg benn siggi benn aras jaayu kursi yu jaayu malaakay sabaat mbaa yàlla jàmm nga am rëkk jeeral sar-sarale nga ne murit nga ne yàlla kenn du ko gis kenn du ca yegg seetaatal sa bopp baabul murit dina ba leneen na yàlla dañ koy gis
Mbay Saar dafa bind lettre yàlla gas suul ko ci toog ba benn jamono Serigne Touba yónnee ko mu ñëw mu ne ko yow de sa lettre laa jot mu ne ko déet yàlla laa bind lettre bi mu ne ko sa lettre laa jot de mu ne lu ma ci def mu wax ko soxla yëpp mu ne ko lettre boobu laa bindoon yàlla de moo taxoon bu gisoon Serigne Touba rek dara nopp yi ne yàllaa ngoog ma ne mu ngi fi ba tey tëmbal baa ngi fi tëmbal ba réeroon ca ñoom cosaan jiixaat naa ko man Mbàkke léegi ñëpp di seex waaye suñ seex yi bokkul ci de jox la 50 000 nga siixal 10 000 nga siixal 100 000 nga siixal seex loolu du seex de loolu nag moo bugg a yàq tool bi 10 000 ñu siixal la 100 000 ñu siixal la foo ko te seex xam-xam la parce que seex ñaari doom dëgg la ndax du de su ma soxna sa seex na luñ lay wax ne benn doom la yor de ñaari doom ngay wax Serigne Touba nee na boo demee ca borom xam-xamee ñaari xam saayir ak baatin mu ne boo soxlaa saayir mu faj ko boo soxlaa baatin mu def moo tax njame képp ku ko topp bàyyi ko sa bopp defar na sa saayir ak sa baatin xam nga ne luumee bu toll nii bu toogee ba ay taalibe jëndal ko oto ne fu jàng am demal bu ma ñëw ci jàngi dema wàcc naa la tax taalibe jënd ko lu sori man dugal ci suma gasoil dem parce que loolu moo tax ñu jëndal ma ko waaye ñu jëndal la oto ngay noos di ci ay jongoma ko kenn waaye mënoon naa koo taal di ci ut ay jongoma di waaye duma ko def fu ma waxtaan rek Baay Faal yi bekk parce que xam nañ fi ma jëm ak ñoom kon Cheikh Rafal lii la toppewoon Serigne Touba lii la ko Cheikh Moussa toppee woon xarfin ba xarfan nee na lañ joxoon yonent yi xutbu yi waliw yi ma jox kon ku ko topp war ngaa mel ni ne leen toppoot te lam ñu waxoon seet dafa leer de lu ngeen seen kër Adi Jeylaan añas ci yéen la jëm si lépp gudd fan la ñuy ñaan doomu gaynde doomu ñay te wax yàlla na nga gudd fan bu guddee fan rek rëy kon gudd fan rek la ñuy ñaan waaye buñ guddee fan lépp soxla danañ ko am kon nañ leen góorgóorlu Dramé juróom antafi bankal ndaw benn ñaan jong sëy mbay njaay du juróom benn ku jaarut ci ndaw góor gi ku jaarut ci ndaw ñaanal la boo motee góor ñu jong la boo motee sëy tax àdduna bi dox dëgg la ndax du dëgg buñ dudoon mbay dara kon juróom benni mbay sant yi ñoo fi nekkoon waaye lu ne foon siise li nga mag ne woo fi woon kon juróom benni sant yooyu ñoo fi nekkoon gis nga doomu aadama dafa war a seetaat boppam toqantal nga woon toqantal boobu kum laal nga raxasu dëgg la ndax du de toqantal boobu dem ba def suux ba def ay yax ne cëpp ci àdduna ne du ma def bakkaar seetaatal sa bopp kenn ñëwul ci sel ci bakkaar lañ fi ñëwee parce que toqantal la nga ne danga koy raxas mu ne déedéet laab ñaar la xabas ak hadas njamay firee ni alxuraan xam nga dañoo toog pasi ngom muy firil ngom ba ngom wax ne kasaba fen nañ mu ne déet ngom mu ne ko lan mu ne juum nañ parce que fen nañ defaree mu ne ko juum nañ da nga wax kon loolu mooy mbir mi laab boobu nag dangay laab ci jëm laab ci xol loolu moo tax alxuraan wax leen nahnu aqrabu ilayka min hablil warid maa leen gën a jege seen buumu xol yi li ngay xool seetal Dramé li ngay xoole nii yàlla ne la moo la ko gën a jege xam nga li tax mu ne boo ne jabaj sa loxo ci safara li lay wax ne tàng na yàlla moo la ko wax mu ne moo la ko gën a jege kon laab yooyu nag moo waroon yonent yàlla Muhammad ba mu ñëwee Makka teral njàpp Baay Faal ma firil leen njàpp da ngay ñëw ci yonent yàlla Muhammad bàyyi ko ca keefare ñëw ci julliti
ñëw raxas sa loxo ñetti yoon ne man Mohamed la ma doon jot ci yéen keefar raxas naa ko jox ma loo xam ne dootuma jàpp dara lu dul yàlla. xeefar dina jàpp lu baax sangara ak leneen lay jàpp raxas sa gémmiñ ne la ma doon wax ci yooni keefar te yàlla bëggul ko maa ngi lay jox suma lamiñ bii ndax may wax yàlla kese. raxas sa xar kanam bi ne la ma doon xool ci yooni keefar banaa ko Mohamed jox naa la suma bopp bi ndax may xool lu neex yàlla. wàccee loxo yi masa bopp bi ne la ma yéene woon ci yoonu keefar yéene naa ko man Mohamed jox ma loo xam ne bu ma ko yéene dootutu yéene ko muy yàlla. xam nga si sa baaram bu ndaw bi ngay njëkke ndax du dëgg ne ndaw laate damaa bugg a doon mag kon ndekke yàlla boo ko xamee dangaa war a doon mag moo tax ñuy góor yàlla. nga raxas beneen bi ne maa ngi nekk mag te bu ma dee damaa bëgg a dugg ajana kon damay nekk moo tax nga raxasee ci baaram bu mag bi wàcc bu ndaw bi ajana mag du fa dugg xale rek. leer na ndax leeru nga door a seede nag ne ashadu an laa ilaha illallah. ñu ne ana ñu ko yónni nga ne xaw ma ko looy seede loo xamul diina de waxu ko. ne seen diina bi lépp lu leen ci leen dafa araam yonent bi waxu ko ngay seede loo xamul seetaatal sa bopp. kon yonent bi lii la joxe moo tax mu ne muutoo xabla muutoo dee leen balaay dee di ñëw ban dee la instant ne au dernier jour de la résurrection je serai à la droite du Père pour juger entre les morts et les vivants. njame ay nit la jàpp de ku ci dof rek yaa dofloo sa bopp waaye njame ay nit la jàpp. xam nga li may wax noonu ci tubaab foraatuwuma ko ak saa kon njame ay nit njay la jàpp mu ne ba ker ca mujjante la bés ba yonent yàlla instant mooy wax ni mu ne ca mujjante la bés yàlla di atte diggante ñuy dee ak ñuy dund. kan mooy instant kan mooy Mohamed loolu lañ war a seet. gis nga ka weexoon ca Makka moo ñëw ñuul fii ci daaru ku ko xamewut rek perte. bidiw ba feeñoon ca Makka weex tànn moo feeñ fii daaru ñuul nu muy ñuulee ku weex ak ku ñuul laa leen bugg a firil. ndox la doj la ngelaw la suuf la bu yàlla bëggee nga ñuul xam nga ni mu lay def dafay teg ndox teg ngelaw teg doj teg suuf loolu moo tax ñu diis moo tax ñu ñuul. bu fekkee dafa bëgg nga weex dafay teg doj teg suuf teg ndox teg ngelaw loolu moo tax tubaab bu meree rek nga gis dara bi di war wali ngelaw a mujj leer na leen luñ leen ciy wax rek dañ koy leeral loolu moo tax boo demee olof ne ca sëgg ya dégg ngeen fi may waxee Baye Fan Ndiaye ca sëgg ya ña sëgg kon kuñ yóbbu ca sëgg ya du jàmm de jàmm la kon foofa baaxul nañ delluwaat ci yàlla. njame lii la joxe boo gisee waxtaanuma ci li seet wax day na nañ waxtaan ci yàlla ñun kon dafa ubbi bunt ubbul ñu bunt ne fii ngeen war a waxee yéen moo tax ñu fay waxee jàngkat yi nag ñoo tax ñuy wax ñun waxuñ pour yéen te jàngkat yi wax nañ pour yéen ci xam-xam kon kenn ku ne dangaa war a seetaat sa bopp ma ne Dramé ndax mën ngaa gis liir bu ñuul gis ngeen ko ku juddu ñuul mos ngeen koo gis daay weextaan am na ndax amul dem ba jamono xam nga Baye Fall Ndiaye Baye Fall bi lu mu ñuul dafa weexoon xam nga kii bu juree doom mu weex war naa laaj fu mu bàyyi ko Baye Fall seetal ni mu ñuulee rek jur doom mu weex lan moo ko weex loo loolu la njame loolu lay xamle loolu la njame di xamle kon xam naa mën naa yem de sëñ Modou kon alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu sëñ Aada yal na la fi yàlla yàggal. yàlla ak koo mën a doon ndax ni sëriñ bi juddoo noonu la taalibe bi juddoo te fa sëriñ bay mujj yi fa la taalibe bi di mujj di kon lañ àndee dëgg la
lañ àndee leer yàlla la lañ àndee xam-xam la moo tax Serigne Touba képp koo xam ne mës na ko gane si xam-xam rek nga ko toppe du leneen nag waaye ban la ci nag ndax ay kàngam gane si nañ ko di ku mel ni maam Cheikh Anta sëñ Mbàkke Busu maam Cerno maam Cheikh Rafal sëñ Daaru Asan Njaay ay kàngam jàngale yor ay daara xëy sukk jébbalu dan la alaya ulama wal awliya man lam yazal xawli wa quwati mu ne yàlla tegtal na wëllu yi ak borom xam-xam yi ñu ñëw sukk ci ronam waa lu ñu fay wut bu doon mokkal alquran wala julli juróom wala weeru koor Maam Mor Jaara du ko topp moo ko sut ci njàng waaye xëy na jébbalu baayam ba du jébbalu waajuram bu góor xëy na jébbalu ci Serigne Touba te ku ne xamoon na ne xaadi la waaye kon lu waral jébbalu lan la yoonu murit jébbalu la Cheikh Ibra da ko wane xam nga dafa am benn naar Cheikh Mouhamad Fadilu al Aynayni dafa wax ne wa man shakka fil Ibrahima Fall wa fi tariqihil kamal in lam yatub li zil jalal mu ne yara hazaban had nuqar mu ne ko sikki sàkka ci Cheikh Ibra mu ne ak yoonam gu mat gi te tuubu ko bii dee ñi koy mbugal sikki sàkka la waxul weddi de nga toog di sikki sàkka Cheikh Ibra mii julliwut woorut asakawut ajiwut màkk te ñu ne yoonam moo gën a mat te mooy yoonu murit inni lam yuxriju min bayti ila talaba cheikhan mu waasilu ajiddu min xaalihi nuuran xaqan wa tandafiu amaamahu zulumaatul xalq wa tanjilu bihi ayatul xaq loolu la wax di dama génn kër ga ngir seet ko àgg te mu ne may wër bu ñu lambee ci mbiram dafa yor leerub dëgg ayatul xaq loolu la wax di amul saalixaat wa ma am mu ne wa amino bi ma nusil ala muhammad mu ne yéen ñi gëm te ragal tey jëf yi sell mu ne na ngeen gëm lañ wax muhammad mu ne waxuwa loolu xaqul rabbi mu ne leer googu ñu wàcce ci muhammad muy dëgg képp ku jëflanteeg moom wa kafara anhum sayiatihim julli nga de waaye mu ne na nga boole gëm leer googu ñu wàcc ban leer la moom la Cheikh Ibra seet ci Serigne Touba looloy nuurul looloy yoonu murit du takk maxtum de du dem Touba asida ilallahul àgg ci yàlla la de Serigne Touba daf ne isin mu rabbi laa yuridu fil murit illaa wusula naajeen minal marit mu ne cheikh mu rabbi di sëriñ lam namm ci murit du lenn mooy mu yóbbu ko ci yàlla ba mu yëg ko kon kañ bu ñu weddee Cheikh Moussa dañ yëgul àgg naa ci yàlla jàpp naa ci mbiñteb Serigne Touba ba àgg ci yàlla ba mën ci àggaleb jaam Serigne Touba loolu wax di ndax ba mu toogee daara ja lu mu wax ala man kaana saxibana li ta'allumi fal yanzur ila nafsi fal yasxaqu xew shaa wa man araada ma araadna fal yasir fi seydina ku ma topp ngir njàng mu ne laxasal te dem wala nga seeti say mbokk wala foo xam jëm kon jàngaleetul waaye teewul da gën a continuer gën a riir gën beneen a sosu mooy àgg ci yàlla loolu lay yoonu murit moom la Cheikh Moussa yeesal ca daaru moo taxit ku ko wuy si Sëriñ Tuubaa nga wuy si Sëriñ Tuubaa nee na yàlla seppi na Kaaba ga indil ma ko Tuubaa kataballaahu tabaraka wa taala te la mu wax daf ne allahu ala ma nakul wakilu yàlla li ma wax da ca ànd da ko signé te kenn xam ne ba léegi ñoo ngi aji màkk Kaaba gang fa kon kaabam nit nan la kaarab yàlla lan la jëmm ji dox la day lekk day naan doomu aadama la am soxna am kër waaye tax batul laa la yàllaa ca dëkk looloo taxu nag ca daaru ndax ku aji da nga naan labbaykal laa labbayk wuy si naa la yow yàlla fa ñuy woowee yàlla fan la néegee woote yàlla wala ki ne ca biir néeg ba ni tey dugg ca néeg ba woote ñu wuy ko bu génnoon ca mbedd ma woote ñu topp ko fa ba néeg ba ka ne woon ca biir néeg ba nag leer googu xam-xam googu
maqat te mu ca daaru moo tax Serigne Touba Cheikh Moussa Cissé Ndiamé moo ko doon ci biir ak ci biti lam daan def lay def dajale na mag ñi saxaar si di romb mu woo leen ba mu ñëw ne leen ndax yéen a ngi koy dégg da leen ne loolal la ñu ne ko saxaar si la mu ne ndax yéen a ngi koy dégg ñu ne ko waaw Mbàkke ñu toog ab diir mu romb li yàgg mu ne ndax yéen a ngi koy dégg ñu ne ko déet Mbàkke mu ne ndax tee na koo riir ñu ne ko déet mu ne ko nii laa mel fii ma ne li ma fi nee su ma jugee fa ma jëmit loolu laa fay nexe bañ naan maam Mor Anta Sali Mbàkke mooy waajuram soxna Jaara di waajuram bu jigéen mu tudd Ahmadou Bamba juddoo ca fam juddoo ba sos Tuuba tur woowu mela woowu keroog ba mu fa jugee Njàmme borom daaru la doon lam daan def ca Tuuba moom lay def daaru kenn mënu ca dara nag moo tax woote bi nii la mës di mel su ko defee sëriñ bi kàddu yi am na solo sëñ Modou Loum ñaanal la yàlla wax dëgg waxtaan wi neex na da nga waxtaan mooy waxtaan nga dégg nañ xol yi bég na te loolu lañ ci rek jublu kon su boobaa yàlla yàlla def tawfeex ak tey siiru sëñ Modou saxadatu daare ni Allah Allah yàlla Allah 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 yàlla Allah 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 góor yàlla Allah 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 yàlla Allah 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 yàlla Allah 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 imam yàlla Allah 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 góor yàlla Allah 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 yàlla Allah alhamdulillah nañ sant Rabbana mu ñu boole jambe ci dunya alhamdulillah nañ sant Yàlla mu ñu boole jambe ci dunya ku def lu baax seex day am lu baax moom ku def leneen day am lu neen Allah Allah yàlla Allah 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 seex yàlla Allah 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 góor yàlla Allah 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 seex yàlla Allah alhamdulillah nañ sant Rabbana mu ñu boole rasulu dunya alhamdulillah nañ sant Yàlla mu ñu boole njambe ci dunya kuy def lu baax maam day am lu baax seex ku def la neeno day am lu neen nañ sax si mbaax seex te bañ a tàyye pay ba du jaasoo Yàlla du tàyyi nañ sax ci mbaaxoo te bañ a tàyye pay ba du jaasoo Yàlla du tàyyi kuy def lu baax maam day am lu baax seex ku def la neeno day am lu neen amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul Yàlla Yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul Yàlla defuñ borom keneen Yàlla moo ñu bind amal ñu